كاشف الألباس عن فيضة قدم أبي العباس à travers internet ngeen mën ko am partout dans le monde. léegi Sénégal dafa nekk yoonu drogue dem nañ ba droit de l'homme yi di wax ne lu tax mënuñoo kii voté drogue yi yaa ngi dégg yamba mu nekk loo xamante ne lu dagan la ci Sénégal xoolal idée yu bon yooyu te nee nañ ay droit de l'homme lañ dégg nga nit loo xamante ne luy yàq sa population la luy delloo ginnaaw sa jeunesse bi la yaa ngi dégg nga ne lu tax mënuñ koo voté dégg nga ñu daganal ko ci biir Sénégal kooku dëgg-dëgg ku ko déglu te mu ngi wootoo turu jullit day xam ne kii dëgg-dëgg du jullit parce que jullit da ngay bàyyi xel la lay islam digal ne lépp loo xamante ne lu xaraam la te luy mandiloo nit la dégg nga da ngeen ko génne ci diine islam lu xaraam la yow ngay laaj loolu nañ ko dagana ci diine islam dëgg-dëgg kooku ñun bàyyi daf ñu koo tere kooku bàyyi ñu ko gënal fuuf bàyyi mooy dëgg-dëgg citoyen dégg nga mondial waaye bàyyi mooy dëgg-dëgg africain moom mi waxoon ne dégg nga was la maxtuma tenaani na ngeen moytandiku lépp loo xam ne dañ ko xasteg mandité yaa ngi dégg na ngeen ko moytandiku kii di sàkku ñuy signé yamba ngir ñu koy daganal ci biir Sénégal moom ana doomam su fekkee ne loolu la na dem jënd ay korentu yamba di ko jox doomam yaa ngi dégg du yàgg dara mu ñàkk doomam waaye ñoom ñëpp doo fi gis seen i doom ñu ngi États-Unis ñu ngi France ñu ngi fu nekk ñu ngi jàngi ñun ñu bëgg ñoo jël def ñu ay vagabond ay tuxkatu yamba naankatu sàngara dem nañ ba sachet bi léegi 100 francs lay jar ñu ko doon jaay ci buntu école yi léegi lañ ko commencé di ko bañ yaa ngi dégg waaye loolu yëpp yàq suñu jeunesse bi lañ ci jublu woon te pourtant Hitler de Gaulle ci guerre diggante France ak Allemagne yaa ngi dégg général de Gaulle ñu bombardé ko ba mu daw ñëw Sénégal fii di fi sàkku si ñaan ba mu delluwaatee dafa wax ne nañ ma xoolal lan mooy li tax Hitler bombardé ma lan mooy sama njëriñu jeunesse su réew sama jeunesse su réew lan mooy seen njëriñ biñ defee seen investigation dañoo gis ne jeunesse su France yaa ngi dégg ay naankat lañ woon ay tuxkat lañ woon ay drogué lañ woon loolu moo tax demoon nañ ba amatuñ njëriñ yaa ngi dégg seen biir réew lan la général de Gaulle wax te jël leen ma baar yi waaye drogue bi itam ci biir réew mi lañ ko génnee su fekkee ne ñoo njëkkee loolu noonu ana lan moo tax ñu ba max ci loolu noonu ñuy dem ba naan nañ voté loolu noonu ñu naan ay droit de l'homme lañ moo xaw ma ay lan lañ duñ dara yaa ngi dégg ñooñu yàqkat lañ yaa ngi dégg ci yàlla rëbb na leen yaa ngi dégg te kenn ci ñoom dégg nga feek ñu ngi ci liñ nekk te deewuñ ci loolu te tuubuñ ci loolu noonu buñ dee safara lañ jëm parce que lu tax safara lañ jëm ñu ngi yàq humanité ñu ngi yàq nit te lépp képp ku yàq nit yàlla rëbb na la da ngay génn fii ci daayiratul insaaniya bi nga xam ne moom mooy daayiratul bi nga xam ne moom yenu kolle rek yàlla gi parce que yàlla dafa wax ne inna a'radna al amanata ala as-samawati wal ardi wal jibala fa abayna an yaxmilnaha wa yashfaqna wa hamalaha al insanu innahu kana zaluman jahulan dégg nga kolle rek yàlla su fekkee ne yàlla wóoluwul kenn wala ñëpp wóoluwuñ yàlla montagne yi nanguwuñ jël kolle rek yàlla gi suuf si nanguwul jël kolle rek yàlla asamaan nanguwul jël kolle rek yàlla googu noonu nga xam ne mooy amaanatul kubra nit nangu koo jël nit nekk xalifa yàlla ci kaw suuf yow nga ne nañ indi lu bon loolu lu yàq loolu nit ñu def ko ci biir nit yow la ñuy dàq génn la ci biir daayiratul insaaniya yaa ngi dégg yow dootoo nekk ci mukk nit yaa ngi dégg yàlla nag mën na laa soppi yóbbu la ci beneen yaa ngi dégg alam parce que bu naree mbugal jaamam bi ko doon weddi dégg nga daf koy soppi leneen moom yàlla subhanahu wa taala kon yal na yàlla musal ñu ci yooyu idée nit ñi nañ bàyyi xel bu baax ci loolu nañ daw jëm ci bàyyi gis ngeen li xew barki dem كاشف الألباس عن فيضة قدم أبي العباس à travers internet ngeen mën ko am partout dans le monde.